أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. mbokk yi ñuy suivre ci internet bi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel. saar bi yi ngeen gis nag mooy suratu Taaha. tey ay njëriñam lañ fas yéene woon a waxtaane ak yéen, su ko defee ñu mën a jëriñante rek incha allahu taala. saar bi nag mooy suratu Taaha ba saar ba jeex tàkk nag ci secret bi ñu leen jox. xam naa duñ jox yu bari ndax it bu beneen yoon ñu mën ci joxwaat yeneen. mbokk yi, alquran moo ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. yàlla ne wàcc na ci alquran loo xam ne shifaa la, saafara la ak yërmande ci ñëpp ñu gëm. waaw kon nag saaru yi ñuy wax suratu Taaha képp koo xam ne jàng nga ko ku bëgg wërsëg na ko jàng ci hinda tuluu'il fajri saadiq tanaalu rizqan yawmun jadiid. su ko defee bu ko jàngee ci waxtu fajar wi, maanaam ci dëgg-dëgg fajar, maanaam waxtu wu ñu julli, maanaam bu jullee ba noppi rek bu ko dee jàng saxal ko incha allah dina am wërsëg wu bees, wërsëg wu dëgër incha allahu taala ci kattanu yàlla. ba léegi itam moom saar wi kiis la, ku ko bind noonu kiis la. ba léegi itam ci wàllu ñi nga xam ne dañuy bind, ba léegi boo ko defee aaya boo def nga def ci wa iyyaaka te aaya yaa ngi noonu ma indil leen. bu ngeen ko xoolee da ngeen xam ñaat aaya la, ndax aaya bu ne am na numéro am. su ngeen ko defee aaya bu ne ngeen def ci wa yakaadu llazina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim ba ca ila sikril alamin incha allah saafara boobu itam bu ngeen ko defee saafara càngaay day dindi cat incha allahu taala. beneen saar bi nag mooy suratu xaaf di xaaful quraanul majid, moom ngi jàkkaarlool noonu. saar bi moom it indil nañ leen ko yëpp. saar bi itam saaru màgg-màgg la. bokk na ci ay njariñam képp koo xam ne jàng na ko ci bisub ajjuma wala ajjuma bu jot mu jàng ko ñetti yoon, kul yawmil jumaa taqra'u salaasa marat fi majlisi waahidin, ci benn jotaay. wa anta mustaqbilul qiblata yarzuquka allahu rizqan waasi'an wala taxtaaju ahadun min alxalqi wa yafisuka allahu min tasalsuli lil xalqi. képp koo xam ni sax na ci di ko jàng incha allahu taala ci bisub ajjuma mu toog jublu penku jàng ko ci toogaay boobu mu toog mu jàng ko ñetti yoon ci benn jotaay boo xam ne bu mënee ñàkk mu bañ a wax ak kenn, bañu itam gestu, bañu def lenn. jàng ko ñetti yoon di jublu xibla bu noppee loolu day ubbi ko la, yàlla dina ko wërsëgal wërsëgu yaatoo yaatu ba nga xam ne day du aajowoo jëm ci kenn baa ji mel ni mindeef incha allah. te yàlla itam dana ko wattu, dana ko sàmm incha allahu taala. léegi itam beneen saar wi ci topp muy suratu sarxi di alam nashrah laka sadraka. bokk na ci ni mu gën a siiwee ci asraarkat yi wala ci ñuy jëfandikoo alquran ci wàllu bind di ko jaxase ak suyina. waaw loolu it lu wér la, ci day dox ci wàllu bayra itam, day ubbi itam doomu aadama. wala nga bind fatiha aaya boo àgg nga def ci alam nashrah ba mu àgg, di wut parfum bu ñuy wax miski di ko ci boole. ba léegi itam di ko sangoo, ba léegi itam wàllu bayra la, wàllu ubbeeku la. waaye itam nag bi lañu indil tey ci wàllu jàng ko man di ko jàng bépp bis bu ne mu koy jàng 41 mooy adadu ci wolof it mooy adadu am ak ñoo bokk nu ngeen bindee. loolu day ku ko mën a saxal bis bu ne nga jàng ko 41 incha allahu taala di nga am wërsëg wu yaatoo yaatu incha allahu taala, ak fan wu gudd gudd ci kàttanu yàlla incha allah. ba léegi itam saar yu ñuy wax suratul xadri moom ngeen jàkkaarlool noonu. moom it indi nañ leen ay njariñam, mu nekk njariñ yu màgg moom suratul xadri. wax nañ ni ko koy jàng bis bu ne kulla yawmin mi'a marra, ànd ak yéene ju sell bi niyyatin xaalisa incha allahu taala dina am wërsëgu yaatu yaatu ak koom-koom incha allah. waaye bu koy jàng ci benn jotaay rek la koy jàng, te benn jotaay bi mu koy jàng du ci def dara, day bàyyi ba mu àgg rek incha allah. bu ko neexee itam mu séddale ko ci julli juróomi, saa yu jullee mu def ñaar fukk incha allah taala, mu def xasroona mooy ñaar fukk incha allah. su ko defee yàlla dina ko ubbi wërsëg bu yaatu yaatu incha allah, dina ko taxaw ci ay mbiram. ba léegi itam képp ku am aajo boo xam ni dafa dëgër mu bëgg mu faju joni bu naafilee ñaari rakka moo xam nu mu ci tari baax na, bu noppee mu jàng inna ansalnaahu mu jàng ko téeméeri yoon. wax nañ ni sax junni yoon yi moo gën ku ko mën, soo ko defee yàlla dina fa caajo incha allah taala.
ba léegi itam saar yi ngeen jàkkaarlool muy suratul Maa'un moom mag lu màgg a màgg la ci dàq ak ñàkk. dañuy wax li taril faqra min al bayti taqra'u kulla yawmin 41 comme alam nasaba rek bés bi na nga jàng ko 41 boobu day bu màgg màgg la. wax nañ ni sax képp ku koy def incha allahu taala, waxuma la moom dong de waaye képp ku koy def incha allahu taala moom ak ay njabootam duñu aajowoo jëm ci benn mbindeef ndax warsagu yaatu rek. ni ko téere bi waxee fa la yaxtaaju huwa wa awlaadahu ila ahadin min al xalqi ndax lan wa yarzuqu allahu rizqan waasi'an, du aajowu jëm ci kenn baal leen incha allah ndax yàlla da koy wërsëgu yaatoo yaatu moom ak ay njabootam ak waa këram yëpp incha allah wërsëgu yaatu. kon mbokk yi jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.